Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala cant gu yelloog jëmmam jo di seere ne amul benn buur bu yeyoo jaamu budul moom di seere ne sunu sang sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama di ndawam sunu borom yabal ko muy ab jàngalekat ñu ngi ñaan sunu borom mu dolli xéewal ak mucc ci moom ak ci njabootam ak ci saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi ci ayug bis gi ñu nekk la donga yi delluwaat ci seeni daara gannaaw noppalu bu yàgg muy jaadu kon nag ñu war leen a jox ab yóbbal boo xam ne danañ ko yóbbaloo di ca niitu ci at mu yees mi nga xam ne soobu nañ ci ngir ñu mën a jariñu te mën a mucc ci lor yu bari sàkku xam-xam mbokk yi warteefu diine la diine daf koo digle waaye njëkk loolu it lu munta ñàkk la ci dundub doomu aadama jëmmam soxla woo ko sunu boroom wax nañu ci alquran ne moom yàlla moo ñu bind ñun ñëpp génne ñu ci suñ biir yi way jur yu jigéen biñ cay jógee it indaale wuñu fi benn xam-xam waaye mu defal ñu jumtukaay yi nga xam ne ci la ñu mën a jaar ba mën a am xam-xam muy ak dégg ak bët yi ñuy gisee ak xol ak xel yi nga xam ne ci la ñuy jàppee ci la ñuy xamee ci la ñuy jàppee ngir ñu mën a jëfandikoo jumtukaay yooyu ba mën a am xam-xam di lu am solo bokk yi loo xam ne doy na sëkk ci luy wane soloom li alquran karim di yaatu gisuñ fenn fu suñ boroom di waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee ma ñaan ma yokkal la nangam wala deel sàkku ci man dool leen ci nangam lu dul ci xam-xam rek la ko wax ne ko deel sàkku ci man waxtu wu ne ma lay dolli xam-xam solo soosu mu am nag moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu soññu ndaw ñi wax ne ndaw ñi yéen ndaw ñi boo leen ragalee gàcce ragal jafe-jafe ragala des gannaaw ci foo leen wurta dese gannaaw ragala amug yaras ci foo leen ko wurta amee na ngeen buur jóg dem wuti xam-xam te jiital ko ci lépp loo leen di def waxaat faneen ne digal gi ma leen digal ngeen wuti xam-xam boo leen koy def na ngeen ko defandoo jéen ñëpp bu kenn jàpp ne bokku ci bu kenn jàpp ne itam soxla woowu ko waaye yéen ñëpp na ngeen jóg wuti xam-xam nag bokk yi xam nañ ne dundu doomu aadama yi waxtu yëpp la ko war di sàkku waaye am na jamono joo xam ne mooy ji ci gën a méngoog moom mooy ji ci gën a dëppoog moom te mooy jamono ji nit ki tollee ci ndaw ndax mooy jamono ji nga xam ne loolu rek mooy lim ci mën a def mu amal ko njariñ mooy jamono ji nga xam ne bu ci tolloo li xam-xam laaj lépp ci kàttanu xelam ak kàttanu yaramam dafay ne ba da koy mën a jëfandikoo ngir xam-xam boobu yi loolu moo waral sëriñ bi duñu wax nañu bu leen yéex a sàkku xam-xam mukk ba ak mag di dikk ndax bu boobaa la ngeen bëggoon a am dootoo leen ko mën a am waxaat faneen ne képp ku gaawut ci bi muy ndaw wuti xam-xam ba la ko yàlla wërsëgale mu am ko ci bu demee topp bànnee xam ak bakkanam rek di nekk ci lu ko amalu njariñ bu demee ba mag ñëw tax mu bëgg koo dabaatalit mu man caa am lam ca soxla woon dana jafe lool ndax waxtu wam doon jàppandee weesu woon na ci jamono ndawam te rëcc na ko kon bokk yi jàng waxtu yëpp lañ ko laaj waaye waxtu ndaw mooy waxtu wi mu gën a méngool mooy waxtu wi nga xam ne ci la gën a baaxee yow ndaw liy jàng nag ngir sa wut xam-xam mën a jàppandi nga mën koo am te boo ko amee itam mu jariñ am na juróom benn mbir yu sëriñ bi tudd yoo xam ne faw nga jéem a sàmmonteeg moom muy ay melo yoo war a melo kaanoo ba ca jëkk mooy faw nga ñeme ab xiif ñeme coona ndax ku ñemewut coona am lam bëgg dana ko jafe ñaareel ba it faw it nga nangoo yàgg ci am njàng yàgg cee jëf waxtu waaye doo doon koo xam ne rek da nga yàkkamti sam njàng at yu néew ngay jàng rek bëgg a dajale cycle yëpp bukkule ko benn yoon rek jóge fi loolu it xam-xam laaju ko ndax xam-xam dafa laaj xaw ne ca jàng ab diir
bam dëgër ci yow kon loolu lu mënta ñàkk la. ñetteel bi mu ne mooy faw itam nag xam-xam bi ngay wut ñor la doon lu la ñor nga xër ci xër goo xam ne doo xëree ni nga ciy xëre doo ko xëre ci leneen. ñeenteel bi it faw nga am jikko ju rafet doon ku nooy doon ku lewet ku mën a muñ koo xam ne jafe-jafe ya ngay jànkoonteel ca sa diggante ka lay jàngal ak ña ngay wute xam-xam ci ñoom ak lay feeñ léeg-léeg ci ñoom ci ay jikkoy matadi doomu aadama faw nga mën koo dékku bu dul loolu rek du sotti. mu ne juróomeel bi mooy bu dee góor nga faw itam nga wattandiku jaxasoog jigéen ñi waaye bu dee jigéen it faw mu wattandiku jaxasoog góor ndax jamono jooju nga toll du jamono yi loolu waxoon na faneen itam ne yow mi toll ci di wut xam-xam na nga wattandiku jigéen ñi na nga leen di sori ndax gaaw nañ lool ci wëlbati yi tey nit jëmee ko ci fu bokkut ak fa ko taxaw na jóg gaaw nañ ñoo itam ci dog aw yoonu nit waaye noonu mu amee ci ñu koy wax góor gi ci jigéen ji noonu lañ koy waxee jigéen ji itam ci góor gi moom it na wattandiku góor ñi bu tollee ci wattu xam-xam ndax gaaw nañ lool ci wëlbati yi teem. juróom-benneel bi te mooy bu mujj bi mu ne faw it nga doon ku nangoo muñ jafe-jafe yi nekk ci xam-xam dafa ànd ak i jafe-jafe boo ci tolloo di ko wut ñaare ñi nga nekkal duñu am ci yow genn paal lu ñuy lijjanteeg lu ñuy def mën nañ saa bañ a boole ndax foofu nga tolloo waaye loolu lépp faaw nga nangu koo muñ ba weesu tolluwaay boobu doog a tolloog nit ñi nag ci seeni tolluwaay. mu wax ne yii ma la wax muy juróom-benn mbir niru na lu yomb ci làmmiñ buñ koy wax waaye du lu yomb ci jëf coono bu metti la laaj farlu la laaj yitte la laaj waaye képp koo xam ne def na ci yitte def na ci farlu bu ci sun borom àndee incha allahu am xam-xam dana ko jàpp dana ko yomb. kon ñoo ngi koy fàttali sun njaboot yi ak sun rakk yi nga xam ne ñoo toll ci di wut xam-xam waaye itam am na yeneen ñetti mbir yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko ci beneen barab wax ne moom it ku toll ci di wut xam-xam war na koo sàmmoonteel war na koo bàyyi xel ndax mooy tax xam-xam bi yomb ko waaye mooy tax it boo amee xam-xam bi itam mu njariñ ko xam-xam bi barkeel. la ca jëkk mooy jamono ji ngay wut xam-xam nga jël sa yitte jëpp def ko ci xam-xam bi ngay wut rek la nit ñi nekk ci ay lijjante ak seen mbiri àdduna nga génne ci sa bopp yow bañ caa boole sa bopp programme yaag xew yaag dem ak dikk baag ya ñuy jëfandikoo ci jumtukaayu jamono yëpp faw nga génne ci sam xel yow te xam ne bokkagoo ci yow def sa yitte jëpp ci xam-xam bi ngay wut. mu wax ne la ca tege mooy ki lay jàngalit faw nga wormaal ko faw nga wormaal ko worma ju kawe am ci moom ak cofeel am ci moom ak wekk bëgg ko jàppe ko sab sang lépp loo man ci njekk itam ak teraanga nga di ko defal te jëm yàlla tax loolu mu ne mooy tax boo amee xam-xam bi jariñ la mooy tax itam xam-xam bi mën a barkeel waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg a doxee ni ñu bari di doxee rek ku lay jàngal nga jàpp ne rek moom dañ koy fay yow itam da ngay fay wala xaj na ngóor gaa la wutu ca loola li ngeen seq ab liggéey la rek seqoo leen la neen bu la neexee nga romb ko sax dóor ko mbagg wala lu la neex nga jëflante koog moom loola mën nga am xam-xam de waaye am xam-xam bu barkeel dana la jafe loolu nag kon lu ma ta bàyyi xel lu ma ta waggar la. ñetteel bi te mooy bu mujj bi mu ne mooy faw itam ngay wut àndandoo yu baax mu ne maa ngi leen di dénk ngeen wut àndandoo yu baax rawatina boo leen tollee ci di wut xam-xam ña ngeen di àndal na ngeen fexe bañ doon nit ñoo xam ne ñu farlu lañ ci xam-xam ba ñu wut def ca yitte waaye nañ doon ñu jub itam ñoo xam ne dañoo tege ca yoon wa ñu war a tege melokaan wa ñu war a mel. na ngeen wattandiku di àndandoo ku tàyyeel ndax ku tàyyeel moom àndandoog moom day lor waaye du jariñ na ngeen wattandiku itam di àndandoo koo xam ne dara ñoru ko ndax ku dara ñorut itam ku yàgg ànd ak moom bu yàggee rek mu yóbbu la ca loola. na ngeen wattandiku di àndandoog ku yàqu koo xam ne moom ci njubadi la nekk akub safaan na ngeen wattandiku di àndandoo itam ak kenn koo xam ne foo ko fekk dundam gépp ci fitna rek la koy def. mu ne li tax ma lay wattandikuloo ñii mooy nit ku muy àndal ku nekk da koy wàllu jikko saa yoo dee ànd ak nit lu nekk ci moom ci jikko bu yàggee rek mën na laa gane si te doo ko yëg kon boo bëggee gindeeku bëgg a jub bëgg a jaar fi nga war a jaar
da ngay seet ku jaar fa mu war a jaar nga ànd ak moom bu ko defee yow itam yàlla dana la defal tawfiix ba nga jaar fa nga war a jaar. ñoo ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy maye mooy borom kattan sun njaboot yi ak rakk yi toll ci di wut xam-xamu jàppandale leen ko waaye jàppandale leen tam mbooleem jumtukaay ak doxin ak teggin yi tax xam-xam mën a am def ci ñoom yitte def ci ñoom pas-pas def ci ñoom itam ak bëgg def ci ñoom itam taxawaay di ñaan sunu borom mu musal ñu ci safaanub adduna ak safaanub àllaaxira may ñu yiw adduna may ñu yiw àllaaxira sàmmal na sunu ngëm sàmmal na sunu kilifa diine. man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaa'ika humul xaasiruun. wa laqad zara'naa li jahannama kathiiran minal jinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. wa bi